Salam alaikum daleen ak jàmm ci Dega Dakar. L'insécurité la nuit au Sénégal dafa doon loo xam ne ça empêche beaucoup de commerçants ñi nelaw tey nag dañuy waxtaan ci mbir mu doy waar waa ji ngeen di gis ci image bi ci benn guddi dafa def ñaari tentative de braquage loolu dafa wane détermination bu mu àndal est-ce que dafay abandonner déet waay dafay dem jëlee yeneen pexe pour forcer porte yi la même nuit moom kese am nañu ay images de vidéosurveillance exclusive toog leen ubbi leen seen bët l'analyse de cette folle nuit commence maintenant mais balaa loolu ñu ngi leen bi ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi te ngeen partagé ko sur ce mën nañ dem. salaamaaleykum ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar te di leen wax ni dëkk bi moom wóorul quoi dëkk bi jaxasoo na démb ci guddi dans la nuit du 4 au 5 février démb ci mercredi vers 3 heures du matin dafa am ñu doon cambriolé Touba Express bi nekk Colobane Touba Express Cargo may waajoo ji ngeen di seet noonu ki ko moo nekkoon jéem a pincer bunt bi mais il a tout tenté jéem na pincer mais amul accès pour mën écarter porte bi quoi. waaw li neexul identifier parce que dafa sol casque sol masque am jëm na pince mais porte bi mënul jóg de ce fait jëlaat na dem na jëli beneen weñ dafay jëlaat beneen weñ jéem a écarter mais porte bi du nangoo bàyyi quoi porte bi dafa rigide dafa dëgër soo fii la indee beneen weñ bi jëm na écarter ba sonn mais amul ci accès mu noonu te di leen ñaan ngeen partager vidéo bi le maximum gisoo léegi après dafay jëli benn genre mool électrique abi moom lay dagge kànnaare jot na dagg kànnaare quoi ñaari kànnaare nekk ci kaw ak ci suuf mais serrure yi nekk ci biir moom la mënul kii quoi loolu yooyu la mënul daj gisoo dafay dagg kànnaar bi facilement da ko dagg facilement mais serrure daal moom moo ñu may sens quoi pour àggul si biir léegi ñaan ngeen partager vidéo bi rek partager ko le maximum pour que buñ mënul identifier waaj tamit oto bi moo xam naa neex na xam ne benn genre Ford Edge la mais matricule bi moom kiiwuñu ko jotuñu ko mën a kii parce que caméra yi dafa desee leer ak gudd bi nii dafay xaw flou quoi parce que moom dafa préparer boppam ay matériels yu sophistiqué la yor mais yàlla dimbale nañu ba amul accès ci biir place bi parce que ñii moom da ngay ñaan yàlla musal la si ñoom rek ñu bañ a accès si yow mais affaire yi daf leen di jaral loo xam ne si yow mii borom sax du la ko jaral gisoo dafay jéem a écarter affaire bi jéem na écarter ba sonn mais affaire bi daa xaw a dogal léegi fii la ko gars yi commencé gis mu génne na pistolet bi gis ko dégg na pistolet bi di tirer noonu parce que dafa am gars yi taxaw fële commencé ko gis fii lañ ko commencé gis commencé yuuxu tu vois mais taxul mu bàyyi ba léegi mi ngi jéem a pincer porte bi gisoo ba léegi mi ngi jéem a écarter gisoo dina am ku ko yuuxaat fee sa balcon mu génnewaat pistolet bi gisoo mel na luy tiirewaat te nii dañ lay rey facilement te du mujj fenn quoi parce que aussitôt bi mu demee noonu rek ci lañ may soogo bi ma ñëw dafa fee woo naa police si numéro vert bi mais ça sonné dans le vide woote naa mais kenn jëlul woote naa ba sonn parce que fii diggante bii mu nekk nii fii suñ ko fa encercler woon bu fekkoon boobu jot naa leen kii mun na bañ a raw bu fekkoon moto la sax mën na dem facilement mais oto waroon nañ ko mën a jàpp facilement waaw di leen ñaan rek ngeen plus de vigilance waaw gisoo fii la dégganewaat mel ni ku tiirewaat taxul mu bàyyi ba léegi fii la xaw a mel ni lu tiit day dem waaw fii lay duggee ci oto bi après mu dem quoi te jotul dugg ci biir paas bi
Hey, hey, hey. Lan ay def nii. Lan ay def nii. Hey, lan la def. Acca. Acca. Sàcce, sàcce. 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 xool leen bu baax première archive bi ñu ngi ci 5 février 2026 vers 3h25 du matin ci guddi ci kenn nekkul ci mbedd mi caméra agence de fret bi ñoo capturé image yi waa ji lu ñoon sol yor capuchon pour camoufler wu mu ngi def plan wam moom kese xool leen loxo bi bu baax un simple barre de fer wala pied de biche mu ngi jéem a forcer cadenas bi ak rideau métallique bi mais observez son attitude. Il s'y plaint à plusieurs reprises. Il regarde constamment par-dessus son épaule parce qu'il n'a pas de complice pour faire le guet. C'est lui qui fait tout. Méthode bi dafa lente te dafa laaj doole. Ay minutes yaa ngi romb te buntu bi nanguwul ubbeeku. Foofu mu comprendre ne lii du sotti. Échec total. Normalement, un voleur tiit na dafa ñibbi. Mais kii xelam dalul. Avance rapide. Toujours la même nuit. Le même individu, la même détermination, mais il a changé d'approche. Fini le pied de biche. Déglu leen bruit étincelier. Puisqu'il n'a pas réussi à la force de ses bras, il a sorti la meuleuse électrique. Ci quelques secondes rek, il attaque l'acier. Il a compris que le temps était compté avant le lever du jour. Et regardez l'organisation de ce loup solitaire. En bas de l'écran, son véhicule est là, garé juste à côté. Moteur bi di daw. Portière conducteur bi ubbeeku. Il a tout préparé pour fuir seul. Il scie et en même temps, son cerveau calcule le trajet vers le volant. C'est du grand banditisme fait dans la précipitation et l'acharnement. Il prend des risques énormes. Opération bi mel ni luppewul. Buntu bi jéege na ubbeeku. Mais dans sa précipitation solitaire, dafa fàtte un détail très important. Le bruit de la meuleuse. Loolu yeew na benn góor ci voisinage bi. Depuis balcon wam, góor gi mu ngi filmer scène bi te jël décision bu courageux. ay mbuggam ci wolof lam kay def nii dañuy réseau di timpe bi ni et regardez la réaction du braqueur solitaire. Dafa tek. L'effet de surprise est total. Comme il est seul, personne ne l'a prévenu. Góor gi enchaîné di ko yuxu sàcc pour alerter quartier bi yépp. Tiit bi dafa changé de camp. Il est démasqué, seul face à un quartier qui se réveille. Amul beneen choix dafay daw dugg ci oto bi ba ubbil boppam. Braquage bi sottiwul grâce à la voix d'un citoyen vigilant. Lan la ñuy retenir ci analyse di tey ci 221 Dakar. Premièrement, malfaiteur yi parfois amoonu limite. Un voleur déterminé peut s'acharner toute la nuit et sortir le grand jeu s'il le faut. Investir leen ci ay sabots de sécurité au sol ak ay alarmes sonores yu yee voisinage bi. Deuxièmement, la sécurité mbirum ñépp la. Attitude voisin bi rafet na trop. Sam Watch utilisait la meilleure arme dissuasive contre un homme seul, la panique et le bruit. Nom yu gën a vigilant di sàmmante sunu biir. N'hésitez pas à partager vidéo bi pour sensibiliser commerçants yi nekk ci seen quartier. Fii mooy 221 Dakar. Jërëjëf ci seen teewlu. Prenez soin de vous te ba beneen yoon incha Allah.